asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki Furqaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ñaari vidéo yii de wala bokk ñaari lien yi ma dugal min azhari alaamati saa maanaam mandargay bis penc ci jege na. ñaari vidéo yi ay mandarga lañuy fés lool yuy leeral ni bis penc lu jegel. képp ku xam ashraatu saa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mandarga yi mu joxe woon wax ni bu ngeen gisee nangam xam leen ni bis penc jege na, yooyu de feeñ na ci ñaari vidéo yi. xam nga dafa waxoon ni sa tati alaykum sanawatun qaddaat, ay bis yu mën a waraate ñu ngi ci kanam di ñëw. ndax wara gi mooy yusaddaqu fiha al kaazib, dañuy fekk ab fenkat ci jamono jooja di ko jox dëgg di ko dëggal. wa yukazzabu fiha saadiq, di fekk waxkatu dëgg ñu di ko weddi. yonent bi teg ci ni wa yu'tamanu ala al qaa'id, dañ fay wóolu jox kóolute ab workat, ab traître dañ koy jox kóolute, jox ko confiance bu mat sëkk. fekk ko am confiance ñu manqué ci moom confiance. mu ne Ruwaybida daal di feeñ. ñu ne ko kat mooy Ruwaybida? mu ne ar-rajulu taafi yatakallamu fi amril aam. Ruwaybida mooy nit ku xamul dara, maanaam nit ku tekkiwul dara ni ko wolof di waxe, koo xam ni amul signification, quelqu'un qui ne signifie rien, di wax ci mbir moo xamante ni dafa am importance bu mag. xoolal masala mii boroom xam-xam yi di dirasa muy al anbiya ak seen isma. masala mu toll ni ismatul anbiya, ab comédien boo xam ni dof-dofloog yu terre à terre mooy sa métier, nan nga ciy mën a ubbee sa làmmiñ di wax bay weddi ak a fenloo ay borom xam-xam yoo xam ne seen dund yëpp dañ ko jàng. waaye itam man dama ci am lu ma daan bàyyiloo xel ñu bari lu ci feeñ, muy boo dégloo seen ñàkk xam-xam ak seen wax gi ñuy wax nga xam ni jarta tontu, waaye ñoom dañoo jël ñi nga xam ni ñoo doon rat ki nga xam ni moo sabb anbiya yi saaga leen, ñi ko doon radd dafa jëlaat ci seeni wax def ko arme ngir défendre ko. maanaam ci doon sabb anbiya yi di leen saaga, bi mu ko defee ba pare ñi jóg di ko radd, ñoo ñii lañ jëlaat seeni wax def ko arme pour défendre ko. ndax li tax mooy ñoom ñi doon wax ñëpp biñ ñëwee dañoo wax ni lii mu wax ci israiliyaat yi la ko jëlee, mais ci fan ci israiliyaat yi? li xew ci israiliyaat yi mooy Daawud alayhi salaam. boo demee ci alkitaabul muqaddas al muharraf, dañuy wax ni aaya jooju suñu borom subhanahu wa taala di wax ci suratu Saad, inna hadha aqi lahu 99 naajatan wa liya naajatun waahida. sababu nuzul bi mooy Daawud dafa amoon juróom-ñeent fukki soxna. benn bis muy doxantu ci balcon wam seen soxna su rafet soo xam ni soxna Uriya la, waa ji ñuy wax Uriya. Daawud bëgg cee jot te xamul nu mu ciy jotee, tax mu jël Uriya moomu yabal ko mu dem xare, xam ni da cay faatu ngir mu mën a takk soxna ci ginnaawam. loolu moo nekk ci kitaabul muqaddas. waaye Daawud alayhi salaam sëy ak doomi boppam man mësuma koo gis ci israiliyaat yi. duma dogg ci ni loolu amut, waaye mësuma koo gis. kon yow mi nga xamante ni yaa ni loolu ci israiliyaat yi la nekk, da nga ko waroon a indi ànd ak ni bu ci nekkoon qaida bi nga xamante ni moom la waa l'islam di doxe mooy kullu ma fihi qadxun lil anbiya fa huwa baatil. bépp xisa boo dégg muy jam karaama anbiya yi, xisa boobu baatil la. loolu règle générale la boo xamante ni kenn du ko tëb jàll.
bépp qissa boo xamante ni fiiha qadxun lil anbiya fa huwa baatil kon mu nekk ca israiliyaat yi ak mu ñàkk caa nekk fa huwa baatil waaye da caa nekkul wala boog bu fekkente ni ma nga ca yow mi ni ma nga ca indi ko waaye bul basé wu rek ci ni al yahud dafa bokk ci seeni manhaj dañuy sabb anbiya yi kon bu benn waay sabbee anbiya yi nga ni lii yahud yi wax nañ ko indil fu ko yahud yi wax naa leen ni man duma dogu ci ni amul waaye yow mi koy wax indil moo tax ñoom ñii tontuwaat loolu lañ wax nee nañ waa ji njëkku koo wax fii la ko fekk loolu benn la waaw ndax loo njëkkut a wax rek fi nga ko fekk nit ñi di ko wax ko day jaadu mbir moo xam ni njëkkoo koo wax fekk nga nit ñi di ko wax ndax waxaat ko day jaadu bu fekkente ni mbir mu du dëgg ñoom ñuy wax lii am na ay xissa yu rot jëm ci seeni sëriñ muy wax yu garaaw ñun ñëpp dañoo judd fekk nit ñi di wax yooyu ndax bu ñu répété waatee wax yooyu ngir ne am na ñu ko daan wax day tax mbir mi valable kon mbokk mi lii mu wax ni lii sëriñ bi wax njëkk ko wax am na ñu ko njëkk a wax bu fekkonte ni kilifa lañ saaga ci réew mi bu boobaa du toog ci benn plateau naan kii saaga kilifa gi njëkk koo saaga am nañu ko saaga woon du ko wax mukk ci àdduna day génn jooy ba ay rangooñam jeex ñaawlu ko lu ne mu def ko waaye du wax lii mu wax waaye nag comme ci anbiya yi la jëm mën naa wax lii mu wax wala iyaazu billah